وهو المغيث الذي الدرس السابع الله يلا man ana kan xalaqa moo sàkk al insaana nit yuxyi dana dundale bi ci moom al asmaana jamono ya man ana kan ax saba moo naatal al bustaana jardin ba wa azharate mu tóortóoral al axsaana bangaas ya kan moo sàkk doomi aadama bàyyi ko ci kaw suuf muy dundal àdduna kem la ko fi yàllay bàyyi kan moo sàkk jardin yi ba ñu naat noonu rafet noonu boo xoolee care ñu ami tóortóor tontu li mooy allahu yàlla rabbul alamina kay borom bindéef yi yàlla def loolu man ana kan anzala moo wàcce al amtaara taw ya fa am batate mu saxal al ashjaara garab ya man ana kan kawwana moo formé al azhara tóortóor yi wa am dajate mu ñorol al athmaara meññat ya kooku allahu yàlla rabbul alamina kay borom bindéef yi buñ laajtee kuy wàcce taw bi kuy saxal garab yi kuy formé tóortóor yi kuy ñoral meññat yi tontu li mooy allahu rabbul alamin subhanahu sorelal naa ko lépp leelu ci moom rabbun ab buur la qadirun bu di aji attan rabbul ghani yi mooy buurub aji woomal wal faqiri ak aji ñàkk alkul képp yastajiru dana làqu fii ci moom waxas bu xoote doy na ko xayrun nasiri ngeen ji aji dimbale buur bu sell ngoog man lépp di buurub ka am ak ka amut ku làqu ci moom rek am nga làqutukaay bu doy sëkk kooku nag allahu yàlla rabbul alamin kay borom mbindeef yi bi amri yi ci ndigalam badaala feeñe alxamaru weer wi wa nooru te leer ga in tashara tasaaroona fi duniyaa ci àdduna waxoo moom allësi mooy ka nga xam ne bi ilmihi ci xam-xamam yaarifu lay xamee maa lépp loo xam ne yux fii dana ko làq al basharu mbindeef yi kooku nag allahu yàlla rabbul alamin mi borom mbindeef yi moo sàkk weer wi leer gi tasaaroo ci àdduna bu guddee mooy ki nga xam ne nit mënta nëbbul komp mooy nit mën a làq itam moom xam na ko kooku nag mooy yàlla إني لا مدرابا لا شريك له في البر والبحر والواسع الحكم عدوه وكريم لا يخيبني بإذنه منه في قلبي الحكم وهو الذي كونه لليوم فرحني